communauté religieuse yi gisuma benn mandarga ci Diomaye ak ñi mu àndal jëme ci ñooña boobu ak léegi dégg naa sax leen wax ne waaye bu leen topp leen fële benn xalif falu leen benn xalif falu leen loolu ay caaxaan na de askan wi leen fal mais xalif yi mosuñoo wax ni ñoo fal kenn wala fal leen diw et puis xalif yi moom da nga leen di soxla léegi da nga leen di boo fi amaatee mars 2021 nooy def baax na kat yi ñu li dinañ Dakar dugg Touba il faut qu'on se calme un peu dans ce pays là. oui le pays et puis bu dee loolu la bu dee logique pour logique rek bu dee loolu la li la fal boo ci dindee par exemple électorat wu Touba waxuma ni kenn la ñaandal wala mais boo ko calculer noonu rek sa 54 yi moom day daal di fetlu bu baax a baax a baax a baax. am déet. dama ne le pays c'est un tout. Le pays, ce sont les citoyens, ce sont les politiques, ce sont les hommes d'affaires, ce sont les marabouts, ce sont tout le monde. pare ci lii muy def nii ba formé ba pare na fa dem ci wax ak ñoom. donte nag am na ci loo xam ne war naa mën a indi peut-être tàng xol googu nga xam ne am na ñu koy waxee ci campagne bi ni mu demee ak ki mu doon jonganteel ak ñoom ñaar niñ leen recevoir ak niñ leen ñàkk recevoir ci këru diine yi. mais boo xasee ba falu ba noppi ba jaboote ñëpp. mënatoo nekk fii di topp kenn ku nekk naan ko kooku malade. A priori, il est le président de tous les Sénégalais, oui. Les marabouts y compris. Oui. Donc il faut se calmer. Et puis vraiment bu fekkente ni liggéey moo ñu tax a jóg ak jëmale réew mi kanam am na ci ay sujet ak ay débat yoo xam ne war nañu ko jël ñu teg ko ci suuf. C'est l'occasion où jamais Sénégal tegu ci jàmm ci yoon ci sérénité quoi. am na kenn du yee fitna. amul njëriñ te foog naa kii falu bees tamit li koy xaar diisaay goo xam ni foog naa soxlawul yeneen débat yoo xam ni ay féewale ak réeroo rek lay indi ku nekk dañ ko bàyyi ci li mu nekk kii jaamu bant bi sax nañ ko bàyyi muy jaamu bant